jërëjëfati laay wax jërëjëfati waa Mbacke Bawal Kassé Mabolo animateur rajo Walfadjri Mbacke en plus tamit promoteur di yëngu si wàllu activité lii di deuxième édition bi muy tournoi départemental yi may def ni ma koy waxee njëkkee woon ko si ki nga xam ne moom moo di Alioune Diouf Père Armando tey nag ma jël ki nga xam ne nii tey mooy Mbacke dañu koo xamut te Mbacke dañ ko war a xam gis nga dëkk boo bëggee xamaleeg nit waa dëkk ba da ngay def activité boo xam ne dëkk ba bëgg nañ ko ñoom ñëpp ñu mën a ñëw sollicité mën a ñëw ànd ak moom Moustapha Dieyras li tax ma jël ko di ko sargal tey dafa yeyoo sargal ku am sag la ndax sargal ñoo ngi koy def ku am sag mu liggéey lu bëri si footballu Mbacke doon président ORCAF bu Diourbel ëmb footballu région bi yëpp diggante Mbacke ak Touba li wër dalaak yooyu yëpp nawetaan yooyu yëpp mooy seen kilifa nag bu nekkee si dëkk da nga koy yëkkati ba waa dëkk ba xam ko looloo tax ma jël deuxième édition bi tuddee ko te ba ma demee kër yi wax ko mu ne ma loolu du benn problème kese loolu si def incha allah bu ñu àggate final ba lu mu si laaj danaa ko si def te tey lépp loo xam ni muy moyen jël na ko débloqué ko indi ko si stade dam bii stade bi moo ko moom gis nga waa Mbacke dama leen di wax leen si stade bi kafu si réewu si wutu si xarit wutu si mbokk amul 600 amul si pôle bisu la buñ ko dénk liñ naan benn bëñ day fong moom moo ko dal stade bi fonk na ko fonk koo xam ne amul 600 amul si pôle nit ñi Mbacke ñu bëri dañ koy mere si stade bi nan Moustapha Dieyras si stade bi nangam stade bi dafa xam ne stade waa Mbacke la stade bi jaral ko lu ne Mbacke jaral ko lu ne ni mu jiitee ORCAF bu Diourbel doon directeur stade bi ñun waa Mbacke ñoo ko mën a jàppale li ma waxoon sànq lay waxaat gis nga buñ ko sàgganee ba mu bàyyi footballu Mbacke bu boobaa ñu xam ni kàngam ndaanaan bàyyi na footballu Mbacke xoolal li mu débloqué suba la fi ASC Saloum war a football ak ASC Kaffrine Geluwaar fi la finaaloo ak Darou Salaam yooyu yëpp muy jéem di dem fédération di ko xeex ngir mu ñëw Mbacke lu mu bëgg ak lu mu am lépp Mbacke ko gënal Mbacke nañu xamaat ke ñu am muy Moustapha Dieyras looloo tax ma jëroon sargal bii defal ko Mbacke gépp ñu wuy si ko ASC Raay bi félicitation ASC Bokk Jom di courage laa leen di wax ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen incha allahu rabbi ni ma ko defee Moustapha Dieyras ba mu toog gis si boppam kontaan xam ne dëkk bi yëpp wuy si nañ ko dinaa ko xool yeneen daanaan defal leen ko incha allahu rabbi man maa ko wax te dama koy wax du ma si deñ maa fi njëkk a sargal nit muy xoole te noonu laa koy defee nit boo koy sargal la duut Ndiaye Coumba Rose waxoon nit boo koy sargal da nga koy sargal si muy dund man bu may dund kenn sargal ma bu ma dee bu ma kenn sargal duut Ndiaye Coumba Rose moo ko waxoon kaddu googu ma dégg ko muy kaddu maam ma jël ko di ko jëfe ni ma pare si Moustapha Dieyras ni ëllëg dinaa xool keneen commencé waat ko incha allahu rabbi Mbacke jëm kanam xale yi nag li ma leen di message ma leen di lancé mooy nañu xam ni stade bi ñun ñoo ko moom Moustapha Dieyras moomu ko Gallo Ba moomu ko Macky Sall mi ko fi def moomu ko Amadou Ba mi ko inauguré moomu ko Diomaye ñii fi toog président Diomaye ak Ousmane Sonko moomu ko gis nga bu ñu dofloo ba yàqu stade bi Moustapha Dieyras day dem toog këram continuer activité am yàqalu ko dara gis nga boo si bëyee muy rey boppam dafa bëgg Mbacke xam li nu am stade bi gën si stade bi mooy stade Mbacke moo tax final yu rëy yëpp fi lañ koy fubale coupe du Sénégal bu dul woon stade Abdoulaye Wade bale wallahi Mbacke lañ koy fubale moom sañ na ko mën na ko te mën na ko fay indi Mbacke nan xam nga nu am xam li nu am nawetaan yaa ngi ñëw nag ñuy sensibiliser gone yëpp nanu am yar am teggin football si fair play ku gagné ñu xam ne gagné la kuñ gagné ñu xam ne gagné la. li nga xam ne par exemple tey mën nañ ko mooy que nawetaan moom commencé ci le 15 parce que saison administrative bi ñu parce que ren ay innovation yi am mooy que licence bi nga daan demee di ko defal ñu la koy defal léegi aw la amul léegi ASC bi mooy defal boppam licence ñu benn plateforme léegi application bi mu defal boppam licence ñu validé ko mu dem licence bi dem jëli kon jàpp naa ne kon ASC bi mooy premier acteur donc loolu lañ war a commencé yaakaar naa après demain dimanche mooy séance de formation bi nga xam ne mairie bi au delà de ça aussi mouvement joueur yi aussi mi ngi am donc muy la mooy wax saison sportive mais loolu lépp aussi ci ñaan mooy que ñu commencé ko jàmm jeexale ko jàmm matukaay yi jël mooy aussi am na loo xam ne aussi dañ koy waxtaanee ak ASC rek sensibilisation parce que aussi am na loo xam ne nii je crois que buñ ci waxtaanee ak ASC yi bu ñu am ci consensus problème du am mais lépp lu ñuy def aussi dañu war lañ ci waxtaan wax ko aussi conscientisation sensibiliser nit ñi parce que lii aussi ñun ñëpp ñoo ko moom Moustapha Dieng moomu ko Ablaye Ndiaye moomu ko Modou Diop moomu bien la boo xam ne ça appartient à la communauté donc dañ ci war a jàpp préserver ko parce que aussi depuis 50 ans yoo xam ne nii par exemple ñu toog fii la si lox Diourbel la su dee ba defal la ko war mën a jàppal ne yàlla ko loolu aussi bi mooy li nga xam ne mooy sa sapros je crois que loolu lañ taxaw daa yu commencé dañ rencontré ASC yi rencontré par exemple les éditeurs rencontré ñëpp ba nga xam ne par exemple tey dinañ am ay protocole yoo xam ne nii moom la ñu duggee ci stade bi ay protocole yoo xam ne moom la ñu génnee ci stade bi parce que yàpp naa ne aussi loolu fu
football toll football léegi toll mooy discipline ensuite aar par exemple infrastructure bi nga xam ne pratiquement aussi di ñoo kenn parce que am na ñoo xam ne dañuy sénat ñu war a pied donc aussi il faudrait que aussi àgg ci ASC yi en même temps aussi àgg ci président yi muy les présidents de zone les présidents de ak les présidents